gaaw leen gaaw abonné ci seen chaîne bii di Tapha Production ndax Tapha Production si li leen neex rek lay ñëw jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi ñuy teewlu bokki taalibe yi fu ngeen mën a nekk noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci at mu bees mi di ñaan yàlla mu boole ko ci at yi gën ci sunuy at ci sunu wàllu diine ak sunu wàll àdduna nu am yéene yi ñëw ak bokki jullit yi tey ak bokki taalibe yi ci nettali benn xew-xew bu am solo ci taarix muy Karbala doonoon xew-xew bu amoon muy rayuk Sayyiduna Xuseyn mii satu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di doomi Fatima az-Zahra di doomi Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma mu mel ni jamono bu ne dañuy am yéene jël lenn ci njàngat yi lenn ci xew-xewi diine yi di ko jàngat waaye mu doon lool buñ ko jàngatee it am lu ñu ci war a jànge am lu ñu ci war a dégge mu bañ a doon rekk lu mel ni ay léeb ak i luppeen li ñu ci jëkk leeral ci xew-xew boobu yi mooy ab xare la boo xam ni ab xeex la bopp doxutoon diggante jullit ak yéefar waaye fitna la ju sunu boroom def mu xewoon ci biir jullit yi ay jullit yu daan seere ni laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah ñoo def xew-xew bii mel ni kon am na lu nu ci war a jànge mu doon it xew-xew boo xam ni waxuma la sax bokku diine gi waaye bokku deret moo ci amaat ñu bëgg koo njàngat mu yaatu bu nu ko sunu borom maye danañu ci xamle mbokk gi dox diggante Xuseynu mi satu yonente bi te ñu rey ko ca Karbala ak Yazid mi doonoon buuru jullit yi ci jamono yooyu te doon doomi Muawiya mbokk gi dox seen diggante danañu ko ci leeral it xamle kan mooy Xuseynu ak yan ngëneel la am leeralaal it cofeel gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ci moom moo mbokkam Xasan waaye danañ ci leeral it taxawaay bi Xuseynu amoon ci bi Xasan magam wàccee bàyyi xilaafa gi jaayante ak Muawiya moom yan taxawaay la ci amoon moom Xuseynu loolu lépp danañu ko leeral ci biir waxtaan wi insha allah danañ ci leeral it taxawaay bi Xuseynu amoon ci bi Muawiya demee ba bëgg ñu jaayante ak moom ngir ni Yazid doomam moo ko war a wuutu bu fi jógee Xuseynu taxawaay yi mu ci amoon moo ñeneen ña mu ko àndal danañu ko leeral ci biir waxtaan wi ak li doxoon digganteem ak Muawiya ci ay xew-xew Xuseynu taxawaay yim amoon gannaaw faatug Muawiya
ba Yazid toog ñu jaayanteeg moom mu doon xalifa yan taxawaay la Xuseynu amoon danañu ko leeral ci biir njàngat li insha allah. ci biir loolu danañu ci waxaale bataaxel yi nga xam ni dafa jóge ca Koofa jëm si ci moom ñu di ko woo ak yabal gim yabal Muslim ibnu Xaqil doomu baayam jooji ngir mu lijjanti loolu yi ñuy wax ba xam wér na wala déet. daanañ ci leeral dogu gi Xuseyn dogu ci dem Iraq ak taxawaay bi nga xam ni ay mbokkam ak i soppeem ak ñenn ci mag saxaaba yi taxaw nañ ko ci loolu yi ndax dëppoo nañu ci ak moom wala dëppoowuñ ci ak moom. bu ñu noppee ci loolu nag dinañ jàll ci dox gim dox ba àgg Karbala ak nañu ko faree mu doon shahid doon saïd radiyallahu anhu. waaye bu loolu jàllee nag kon danañu andi yëpp fayu gi ko yàlla fayul ci ay noonam te jaare ko ci ay nit jeexale leeral bésu Ashura bii mu xewoon li ci am ci ay ngëneel ak jullit yi taxawaay ban lañ war a taxaw ci xew-xew yu mel nii ak lan lañ ci war a jàngate. ma wax ni guerre bi diggante Yazid ibnu Muawiya la doxoon. Muawiya ibnu Abi Sufyan Abu Sufyan moo tudd Saxr ibnu Harb ibnu Umayya ibnu Abdi Shams ibnu Abdi Manaf ibnu Qusay. Muawiya di doomi Abi Sufyan mi ngi jébbulu woon moom ak ndeyam Hind ak baayam Abu Sufyan ca fatxu Makka bisu fatxu Makka. jële nañu ci Muawiya mu wax ni maa ngi jébbulu woon ca bisub umratul qada waaye dama ko nëbboon sama baay ba ci bisu fatxu Makka bi mu jébbuloo ma doora yëgle sama jébbul. Muawiya doomi Abu Sufyan la. Abu Sufyan kilifa la woon ci Qurayshin moo doonoon sax kilifa Qurayshin ginnaaw xew-xewu Badar doon kilifa guñ toppoon doon ku bari woon alal. bi mu jébbuloo dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama bëgg nga digal ma xeex ak yéefar yi ni ma doon xeexe ak jullit yi. yonente bi ni ko waaw. mu ni ko dama bëgg it Muawiya sama doom nga def ko mu di la bindal nekk ci ñii di la bindal wax yu gi na ci bokk. mu ni ko waaw. mu sàkku ci moom it ni ko dama bëgg nga denc sama doom ji ñu wax Izza te muy mbokkum Ummu Habiba dafa nekkoon ci ron yonente bi moo ko yoroon ci ay soxnaam la bokkoon. Abu Sufyaan sàkk woon ci moom mu boole ci doom ju jël ko waaye loolu yonente bi gàntal ko xamal ko ni ko dafa mënu la nekk ndax mën a desul boole ñaar ñu bokk benn baay ak buum. bi ñu demee ba fat ko Saam te Abu Bakar yabaloon Yazid doomu Abu Sufyaan mu àndoon ak rakkam jooju Muawiya ñu dem ca futuhaat yooyu ba ñu fatxoo Saam la Abu Bakar teg Yazid moomee ca Dimashq mu doon fa kilifa. waaye bi fi Abu Bakar jógee bi fi magam jooju jógee Umar ibnu Xataab teg ko fa. Usmaan wéyal nekk ko gi mu nekkoon foofa ca Dimashq moom Muawiya dolli ko sax yeneen dëkk. bi Aliyu faloo ci xilaafa gi la ko ay nitam ñi ko jege xelal ni ko danga war a folli Muawiya mii ca Saam te teg fa ku ñuy wax Sahl ibnu Hunayf. loolu moo waral Sayyiduna Aliyun folli woon na ko waaye folli ga jàllut ndax mbooloo mu bokk ci waa Saam dañoo tàmm Muawiya ba tax ñu wër ko takkutoo jàppalante ak moom fas yéene duñ ko bàyyi. kon kooku mooy Yazid ibnu Muawiya ibnu Abi Sufyaan mi nga xam ni moo doonoon amirul mu'minin ci jamono bi ñuy rey Xuseyn. Xuseynu aku génnam ca Makka ak nan lañu ko rey. kan mooy Xuseyn?
Xuseynu ibnu Ali ibnu Abi Talib la. Abu Talib di doomi Abdul Muttalib. Abdul Muttalib di doomi Hashim. Hashim di doomi Abdu Manaaf ibnu Qusay. kon ay doomu bàyyi lañu rek ci boo xoolee ci wàllu mbokk yi. Abu Talib mi way juru Ali moo way juru yonente bi Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay. Xuseyn mooy sëtu yonente bi shahid ca Karbala di doomi soxna Fatimatu Zahra. Xuseynu mi ngi gane àdduna ginnaaw Xasan magam. Xasan mi ngi juddu ci ñetteelu atu gàddaay gi. Xuseynu juddu ci ñeenteelu atu gàddaay gi. am na lenn ci boroom xam-xam yi ñu wax ni seen diggante ak laab moo fi nekk ak moo fi dox ak diirub ëmb bi. Xuseynu mi ngi juddu ci Shaabaan ci ñeenteelu atu gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wax nañu ni ba mu ganee àdduna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal li ñuy wax toqintal te mooy defal yéyi tàndarma logal ko ci gimiñ gi yëngal ko ci. loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal tifli ci gimiñ gi ñaanal ko tuddee ko Xuseyn. jële nañ ci Haani ibnu Haani mu jële ci Aliyun radiyallahu anhu mu wax ne Asan moo gën a niru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li tàmbulee ci dënn bi ba ci bopp bi, waaye Useynu moo gën a niru yonente bi li tàmbulee ci dënn bi jëm suuf. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon leen lool ñoom ñaari sëtam yooyu. Imaam Ahmad nettali na jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni benn bis danoo toog yonente bi ñëw fi nun. bi muy ñëw mi ngi ànd ak Asan ak Xuseyn, kenn ki mu tungoom ko ci mbaggum ndijooram, ki ci des mu tungoom ko ci mbaggum càmmooñam. Yisaa mu geesu foon kii, Yisaa mu geesu foon kee ba agsi ci nun. benn waay ni ko yonente bi ñii di dafa mel ni da nga leen a bëgg lool. yonente bi la mu ca teg mooy ku leen bëgg rek bëgg na ma, waaye ku leen bañit nag bañ na ma. Tirmisi yu ba tey nettali na jële ci Abu Saïd al Ashaj mu jële ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu wax ni laaj nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kan ci sa waa kër moo la gënal, mu wax ne Asan ak Xuseyn. yonente bi daana def léeg-léeg mu ne wool leen ma leen, mu woolu leen ñoom ñaar ñooñu bu ñëwee mu di leen fóon di leen taf ci boppam. Anas wax na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana romb ci kër néeg Fatima lu mat juróom benn weer bu mosaan génn di julli ji fajar bu fa rombee day wax ni assalaatu yaa ahlal bayti, assalaa yaa ahlal bayti, julli jot na yéen waa kër gi, julli jot na yéen waa kër gi. daal di jàng aaya bi sunu borom wax ni innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. aaya boobu sunu borom bi wax ni yàlla lim namu ci yéen mooy dàqal leen bépp ñaawteef, bépp bakkaar yéen waa kër gi, te dafa leen a bëgg a laabal ak laab. Tirmisi yu nettali na jële ci Saabit mu jële ci Albarra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa gis Asan ak Xuseyn. bu mu leen gis dafa wax ni yàlla ñii de sopp naa leen, nanga leen sopp. boroom as-sunanul arba ñeenti sunna yépp nettali nañu jële ci xadiisu al Xuseyn ibnu Waaqid mu jële ci al Burayda mu jële ci baayam mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis def na doon xutba nes kii see Asan ak Xuseyn ñëw ñi ngi sol ñaari mbubb yu xonq mu mel ni daf leen a ëpp ñuy dox di fakktalu. yonente bi wàcc ci mimbar bi ba ñëw gàddu leen
daal di leen di teg ci kanam. bu mu leen tegee ci kanam dafa wax ni sadaqallahu alazim, yàlla day wax na dëgg ni wax ju mu wax ni innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, seeni alal ak seeni doom day fitna la. yàlla day wax na dëgg ndax bi ma xoolee ñaari gone yi ñu dox di fakktalu jéem naa jéema muñ waaye mënuma koo muñ ba dama mujj dog sama waxtaan yëkkati leen. Tirmisi nettaliwaat ba tey jële ci Ya'la ibnu Murra mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Xuseynu minni wa ana min Xuseynu, Xuseynu ci man la bawoo may itam ci Xuseynu laa, Xuseynu ci man la may itam ci moom la. wax na ni ahabba allahu man ahabba Xuseyna, yàlla day bëgg na ku bëgg Xuseyn. wax na yit ni Xuseynu sibtun min al asbaab, Xuseynu ab sët la ci sët yi. Abul Xaasim al Bagawi jële ci Abu Saïd mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni Xasan ak Xuseynu ñooy sangi waxambaane aljanna, ñu tëddul ñaari doomi ndey yi mu Yaxya ak Isa rek ñooy seen sang ñu ñaar ñi. Imaam Ahmad jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni benn bis dañu doon julli gee, yonente bi dinu jiite gee. saa bu sujjootee Asan ak Xuseynu dal di tëb yi war ci kaw gannaaw gi, bu siggee da leen di wàccee ndànk teg leen ci suuf. bu sujjootaatee ñu defati noonee ñu defoon ba nim jeexale julli gi, dal leen di yëkkati teg leen ci kaw yi poojam. Abu Hurayra nee na ma ñëw ci yonente bi ni ko teema leen delloo ci seen yaay. ne bi ma waxee loolu mu melax ak melax goo xam ni dafa melxati melax gu leer, yonente bi ni leen gaaw leen dem ci seen yaay. nee na leer gi dafa sax continuer ba ñu dugg ci seen yaay, leer gi doon a arrêté. loolu bokk ci seen i ngëneel. Abu Daawud at-Tayaalisi nett li moom itam jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne damaa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ci Xasan ak Xuseyn ni ku ma bëgg na bëgg ñaar ñi. Sayyidna Xuseyn radiyallahu anhu jamonoonte ne ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni fi yonente bi jógee ànd ak gërëm ko, mu am ngërëmam, waaye nag booba gone la. Abu Bakar radiyallahu anhu daan ko teral di ko màggal fonk ko lool. naka noonu Omar ibnul Xataab di ko teral di ko màggal fonk ko lool. naka noonu Usmaan bun Affaan noonu la ko fonke woon moom Xuseynu di ko màggal. Xuseynu ànd na ak baayam nettali ci moom ay xadiis. xare yi baayam xare ginnaaw yonente bi yépp ànd na ci ak moom, muy ci waqaatul jamal ak waqaatu mawqiatu as-Siffiin. Xuseynu doon ku ñu màggal, doon ku ñu wekk, mu doon ku ànd ak baayam di ko topp ba ni ñu ko reye radiyallahu anhu. bi xilaafa gi ñëwee ci loxol Xasan dem ba bëgg jàmmoo ak Muawiya, bëgg a jaayante ak moom, wàcc xilaafa gi jox ko ko. loolu dafa doonoon lu diis ci Xuseyn. xalaatu Xasan boobu jubutoon ci moom, daf ko soññoon sax ci xeex ak waa Shaam. waaye Xasan ni ko wallahi li ma ittewoo woon mooy amub néeg bu ma la dugal, tëj bunt bi ba ba may noppi ci lii may def. bi Xuseynu gisee loolu yi Xasan dogu nag, moo tax mu ni cell daldi ciy génn, waaye rekk dakul. bi xilaafa gi demee ba nekk ci loxol Muawiya radiyallahu anhu, Xuseynu ak Xasan ñëpp daana ñu ñëw ci moom mu di leen teral teraanga ju mat sëkk, di leen yaatal, di leen jox, di leen may bu rëy. am na benn bés mu jox leen 200 junni ni leen jël leen ko, man mi may doomi Hind te kenn du leen ko jox ku dul man. waaye foofu Xuseynu moo tontu ni ko na nga xam ne nag
joxe bii ngay joxe nag joxoo ko ku nu gën. bi Xasan faatoo it Xuseynu daf daan ñëw ci Muawiya at mu ne mu di ko jox di ko teral. Xuseynu bokkoon na ci armo bi nga xam ni ñoo xeexi woon ca al-Qistantiniya ànd ak Yazid ibnu Abi Sufyaan, Yazid ibnu Muawiya ci atum 61 ci gàddaay. jamono bi Muawiya demee nag ba joxe ndigal ci bëgg fee teg doomam Yazid, bëgg mu wuutu ko, Xuseynu moom yi bokk na ci ñi gàntaloon jaayante googu yi mook ibnu Zubayr ak Abdurrahman ibnu Abi Bakar ak Abdullahi ibnu Umar ak Abdullahi ibnu Abbas. Ibnu Xaldun dafa nettali ci ab taarixam jële ci ibnu Jarir at-Tabari mu wax ni Mughiratu ibnu Shu'ba radiyallahu anhu kenn ci saxaaba yi la, dafa ñëw ci Muawiya fekk am jaxase gu ñu leen jaxase ci woon ko ne ko dafa doyadi ci la muy def, mu ñëw jéggulu si ba Muawiya jéggal ko, waaye nag bëggoon koo folli, bëgg a fal Saïd ibnu al-As, waaye ànd nooy Mughira wax Mughira ni ko Muawiya boo wëtuwul dana la folli, mun leen defee ndànk dal di sàkk pexe. Mughira moo sàkk pexe dem ci Yazid ibnu Muawiya waxtaan ak moom ci ak pal, ni ko wóor na la ne magi saxaaba yi dem nañ, magi Quraysh yépp kenn nekkatu, seeni doom rekk fi des, te ba doom yooyu ñu fi bàyyi kenn gënu la ci rafet am xel, kenn dàqu la ci politique. man de xawma lu tax lu teye sa baay waxtaanal nit ñi ci fal la fi bu fi jógee def la nga doon waliyul ahad. am na lu teye sa baay mën laa def nga doon waliyul ahad ba bu fi jógee nga mën koo wutu. Yazid waxtaan ak baayam ci loolu yi, moom mu waxtaan ci Muawiya daal di woolu Mughiratu ibnu Shu'ba waxtaan ak moom. Mughira ni ko li fi xewoon ci ay jooyoo gis nga ko, li fi xewoon ci deret yu ñu tuur ginnaaw Usmaan gis nga, te Yazid nii sa doom yi mën na laa wuutu, mënoo koo fal sa gannaaw teg ko fi sa gannaaw, bu boobaa dana doon làqutukaayu nit ñi sa gannaaw, te fitnatu am sa gannaaw, kenn du fi tuur deret sa gannaaw. te man bu dee wàllu Koofa mën na la faa féete, Ibnu Ziyad mën na laa féete ca Basra, kenn ku ci ne ci ñun mën naa taxaw kem kàttanam ba li nga bëgg am. noonu yi ca saase Muawiya daal di delloo Mughira ca Koofa, ndax nit it ak doomam, nit ak bëgg-bëggam. loolu moo waral bi Mughira joxee xalaat boobu yi te fekk bëggoon a saxal ak palam rekk a tax mu wax ko, Muawiya déngu ci daf koo daal di delloo Koofa ca saase, digal ko ne ko na nga tàmbalee yëngutu ci fànn googu ba xam ñu ñi mën a jaayante ak moom ngir mu mën naa wutu sama gannaaw. noonu la Mughira demee Koofa waxtaan ak ñi nga xam ni ñooy parti Bani Umayya ba fa nekk ci ñu jéem a fal Yazid ci ginnaaw Muawiya, waaye ñu ànd ak moom ci loolu ñu nangul ko. noonu Muawiya bind Ziyad rakkam, Ziyad doomu Abu Sufyaan, loolu la Ibnu Xaldun wéral, waaye dafa doon doom yoo xam ne nag dafa wax ni takk yi ñu takk ci takki jaahil yi jëkk ya te la ko takkoon, waaye nangu woon na ni doomam la, waaye daf ko daan nëbb. xam na loolu moo tax Ziyad lënt ba am na ñu koy tuddee Ziyad ibnu Abihi, ñii di ko dàkkantal ci yaayam. mu bind Ziyad diisoo ak moom ci mbir moom yi lu ciy xalaatam, mu jox ko xalaatam.
bi mu ko joxee xalaatam Muawiya dogu nag ci bëgg ñu jaayanteeg doom jooju di Yazid ñu jaayanteeg moom ci Yazid war koo wuutu bu fi jógee moom la yónnee ci Abdullah ibnu Omar yónnee na ko lu mat téeméeri junni yónnee ci Abdurrahman ibnu Abi Bakar moo doon taw Abu Bakar yónnee na ko lu mat téeméeri junni yónnee ci Abdullah ibnu Zubayr ibnu Omar wax nañ ni ba Muawiya yónnee ci moom xaalis boobu daf ko nangu waaye nag li ñu ko tuddee ni ko dañoo bëgg ñu jaayante ak Yazid ngir ëllëg mu wuutu fi Muawiya ibnu Omar dafa wax ne kii li mu bëgg mooy kon ma jaaye ko sama diine prix bu yomb daal di lànk nañu loolu moom dakk nañ Muawiya bind Marwan ibnu Hakam ni ko man mag laa te dama ragal ak juuyoo ci xeet wi sama gannaaw ma bëgg leen a tànnal ku ma fiy wuutu sama gannaaw te it bëgguma def dara te diisoowuma ak yow ni ko lii ma la wax dajaleel mbooloo mi waa Madina boobu ma nga Madina moom Marwan ibnu Hakam ni ko dajaleel mbooloo mi waxtaan ci ak ñoom te lañu lay tontu nga leeral ma ko Marwan jóg dajale nit ñi wax leen ni leen amirul mu'minin dafa amoon yéene tànn ku ko wóotu gannaaw ndax mag la te bëggul ak juyoo di am gannaaw nit ñëpp maas ni ko waaw loolu koy rafet na te ñun bëgg nañ mu tànnal nu te bañ a gàttañ lu ci tànn gi waaye bi ñu waxee loolu rek Muawiya moom daal dinay woo waa Saam fekk waxtaan nañu ñoom ba ñoom ñu d'accord mu woo leen ci ñu jaayanteeg moom ci Yazid doomam war ko fee wutu waa Saam daal di jaayante noonu mu bind Marwaan ca Madina ni ko na jël jaayante gi foofu yi nit ñi jaayanteeg moom ci Yazid war koo wutu bu fi jóge noonu Marwaan dajale mbooloo mi ni leen amirul mu'minin lim gis mooy wuutal fi doomam Yazid te loolu mooy sunna si Abu Bakar ak Omar waaye bi mu waxee ba daaneel Abdurrahman ibnu Abi Bakar jóg ni ko déedéet xanaa sunna si Kisra ak Xaysar kay ngay wax waaye Abu Bakar ak Omar jëfuñ xilaafa gi ci seen doom joxuñ xilaafa gi kenn ci seen mbokk Usayd ibnu Ali daal di jóg moom itam weddi xalaat boobu ibnu Omar def noonu yi ibnu Zubayr def noonu Marwaan bind loolu Muawiya loolu mi ngi nekkoon ci atum juróom fukk ci gàddaay ci atum juróom fukk ak benn ci la Muawiya aji ñëw Madina jóge fa jàll Makka ba mu ñëwee Makka yónnee ci Abdullah ibn Omar di ko wattandikuloo xaaj jullit yi ak indi fi ab ŋaayo wala muy indi lenn luy yàq ab diggante ibn Omar tontu ko ni ko waaye nag dama bëgg nga xam ni ay xalifa jiitu woon nañu la fi te xalifa yooyu am nañu ay doom te it sa doom gënul seeni doom te lii nga def defuñ ko woon bàyyi fañu xilaafa gi di ko jox seeni doom waaye dañoo tànnaloon jullit yi lañu xam ne mooy ak tànn walla Abdullah ibn Umar tontu Muawiya woolu Abdurrahman ibnu Abi Bakar bi mu tàmbalee di wax ak moom mu dogale ko ni ko giñ naa ci yàlla ne li nga wax duñ ko def mbir mii danga ko delloo mu doon diisoo ci jullit yi mbaa boog danañ ko def mu doon aw ngaañ ji ci sa kanam muy aw xar ba muy wax bi mu waxee ba noppi daal di tëbboon ko ginnaaw daal di dem waaye foofu Muawiya ñaan ko yàlla ni allahumma kfinihi bima shi'ta yàlla na nga ma ko fegal ci ni mu la soob wax nañu ni yàggaatul nag mu faatu moom Abdurrahman waaye Muawiya daal di wëlbatiku ci Abdullah ibn Zubayr ni ko yow itam andi ni ko giñ naa ni yow lu ñu dugg yaa leen ca dugal yow dangaa mel ni ak till goo xam ne njàppaan goo xam ne pax mu dugg bu ci génn dugg ci meneen pax
ni ko luy sa xalaat yow mu ne ko tànnal benn ci ñett yi ma lay bëgg a wax mu ne ko yow Muawiya tànnal benn ci ñett yi ma lay bëgg a wax Muawiya ni ko yomu mu ne ko defal ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon mbaa nga def di Abu Bakar defoon mbaa nga def ni Omar defoon Muawiya ni ko lu ñu defoon mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee bàyyiwu fi kenn nit ñi ñoo xoolal seen bopp ba tànn Abu Bakar teg ko ci seen kanam Muawiya ni ko bàyyiwuma fi ku mel ni Abu Bakar te damay ragal ak juyoo di am sama gannaaw ñu ni ko wax na dëgg kon defal ni Abu Bakar defoon ndax Abu Bakar moom ba muy joxe xilaafa gi daf koo jox kenn ci waa Quraysh ku ko xaw a sori jegewuñ ci ak mbokk joxu ko mbokkam mu ko jege joxu ko doon boppam bu la soobee nga def ni Omar defoon Omar nan la defoon Omar dafa tànn juróom benn nit ñu bokk ci Quraysh ne bu ngeen dee tànn xalifa na ngeen ko tànn ci juróom benn ñii saa bu ma dajeeg sama borom ku ngeen ci tànn ci ñoom bu ma dajeeg sama borom bu ma laajee lu tax ma teg ko fi la ma koy tontu dinaa ko xam Muawiya ne ko amoo leneen lu dul lii rek lii nga bëggoon a wax mu ne ko leneen yoruma leneen lii rek laa bëggoon a wax mu gestu ñeen ni leen yéen nag ñu ne ko li mu wax moom la ñu wax mun leen nag déglu leen ma tuuti bëgg naa leen wax tuuti nit ku la avertise wàcco naa yow yéen saa bu ma taxawee ci mbooloo mi wax ngeen di ma weddi ci kanam mbooloo ma di ko muñ di leen jéggal maa ngi nii nag di bëgg a wax kàddu goo xam ni kenn ci yéen bu ci tegee benn baat bakkanam ak ci xottu nit nag daa war a jéem a aar boppam daa war a jéem a protéger bakkanam boppam daal di woo kilifa gardien yi ñu teew ñoom ñett ñi mu ne ko maa ngi bëgg génn ci mbooloo mi am wax ju ma bëgg wax ñett ñi kenn ku ne ci ñoom na nga indi ñaar ñu séq ko ñaar ñooñee ku ci ne na nga ko jox jaasi su ma waxee ba daaneel ku ci dolli benn baat moo xam baatu dëggal la mbaa baatu weddi la nañ ma dagal aw la leen la gis nga daal di yéeg ci mimbar bi moom noonu la leen xuppe moom Muawiya daal di yéeg ci mimbar bi daal di sant yàlla daal di koy tagg ñu leen mbooloo nii ñooy tànnee fi jullit yi te duma def dara sa ànduma ci waxtaanuma ci ak ñoom lu mu doon rek dinaa ci des ak ñoom nag dëppoo nañ ci jaayante ak Yazid ngir mu wóotuma sama ginnaaw kon jaayante leen nit ñëpp daal di jaayante ñu ne cel te fekk nit ñi ngi doon néggandiku jaayante ak ñooñ yi ba mu noppee daal di war daal di jàll Madina nit ñi dogale leen ne waaw yéen du yéene ne woon du ngeen jaayante lu tax ngeen d'accord jaayante ñu ne wallaahi defuñu ko ñun leen lu tee ngeen weddi li mu wax bi mu ko waxee ñu ne ko danoo fexeel ñu ragal ñu di ñu rey waa Madina noonu lañ jaayante Muawiya daal di dellu Saam nit ñi biñ jaayanteeg Muawiya ci Yazid war ko wuutu Xuseynu nangu wutoon a jaayante jamono boobu it waa Kuufa ñu ngi koy bind ay bataaxel biñ déggee ni nangu wut a jaayanteeg Yazid ñu ngi ko daan bind bataaxel di ko woo ci ñoom ci biir xilaafa Muawiya di ko wax ne ko boo ñëwee ñu jaayante yow waaye muy bañ yi saa muy xalaat dem yi saa muy gàntal Xuseynu nekk ci loolu di dengi diggante daa war a dem ak daa war a toog ba ku ñuy wax al Musayyib ibnu Utba al Fazari ñëw ànd ak mbooloo jóge Koofa ñëw ci Xuseynu ginnaaw bu Xasan faatoo ñu waxtaan ak moom ci ni ko nag dangay summi jaayante gi nga jaayante woon Muawiya sa jaayante ak Muawiya danga koy summi ñu ne ko ñun xam nañ sa xalaat xam nañ xalaatu sa mbokk Asan mu ni leen waaw man de man yaakaar suñu borom jox sama mbokk fay sama mbokk yéeneem ci
fekk bu mu doon fekk aw ay waaye maa ngi ñaan mu jox ma sama yéene ma itam ci bëgg mu bëgg a jihaad ak tooñkat yi. noonu Marwaan bind Muawiya ni ko Xuseynu day tiit naa ci moom mu doon ki fi jàqi fitna seen bis ak Xuseynu day jàpp naa ni bis bu yàgg lay doon. noonu la Xuseynu noonu la Muawiya dal di bind bataaxel Xuseynu moom itam di ko wax ne ko dañ maa wax ni ma am na mbooloo mu bokk ci waa Kuufa ñu lay woo ci xar ci ab ñaayoo ak yàq-yàq tey waa Iraq bi yow xam nga leen ndax ñu yàqaloon sa baay yàqal sa mbokk Asam ragalal yàlla te fàttaliku kullare gi nga jaayante woon ak man ndax na nga xam ni kat saa boo ma fexeelee ma fexeel la. Ousseynou tontu ko ni ko sa bataaxel agsi na waaye man de li nga yaakaar ci man nekkul lu baax nag ci loxol yàlla nekk yàlla mooy joxe aw yiw bëgguma xareeg yow bëgguma juyoog yow te it nag jàpp naa ni sama ñàkk jihaat ak yow sunu borom dana ma ko topp ndax xuma jenn fitna nag ju gën a rëy kilifteef gii nga yëlif xeetu wii kilifteef gii nga yëlif xeet wi xawma fitna ju loolu mooy li doxoon ci ay waxante. gaaw leen gaaw abonné ci seen bii di Tapha Production ndax Tapha Production si li leen neex rek lay yëngu jërë ngeen jëf.